am na une opposition organique ñoo xam ne ànduñu ak projet bi ànduñu ak Sonko ànduñu ak Diomaye ànduñu ak gouvernement bi ñu ngi opposé wu. je respecte leur opposition ñooñu dinañ ñu fekk ci ay débat technique te débat yooyu bu soobee yàlla léegi mu ñëw. gouvernement boo xam ni day soññ opposition am di xaar opposition am ban opposition bu mu jox respect bu mu jox considération lay xaar loolu nag ku ne xam ne ni kon koo xam ni moom moo war a ñëw siis bi nga toog mu war la ci wàcce jël ko war a jàmmarloog yow nga bëgg ko xaar ñeme ko di ko soññ ngir mu ñëw du war a nekk n'importe quelle opposition ban opposition la en tout cas de toute façon man bu dee opposition bi ma gis ci réew mi mënuma jàpp ni opposition boobu la surtout nag bi nga xam ni ñoom ñoo leen wàccee muy gouvernement bi fi nekkoon yaakaaruma nit opposition boobu la ban opposition la. opposition bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon maanaam ñun chaise ñuy toog conseil des ministres chaise ma ngi tàng ba léegi ñoom ak ñoom lañ fa bàyyi yàq bi ñu yàq ñun ci la ñu nekk di jooyanti. mooy li waral it sénégalais yi sanctionné leen wàcc win wu doy waar wu musul am ci Sénégal kon bettuma ndax man considéré wu ma leen comme opposition ban opposition nag ñoo am mérite boobu loolu xëy na dina leer yi de toute façon xam naa ni moom du doon opposition boo xam ni ay caaxaan lay doon. gis nga sa gouvernement la say boo opposition bi ñu préparé wu am endurance parce que bari na xam-xam bari na xarañ orientation bi leer na. bettewul effectivement kon opposition buy waajal boppam rek lay mën a doon l'essentiel nag mooy terewul ñi ñu jàpp ni wala bokk ñu mën leen a jàppee soi-disant opposition ñi ngi am lu ñuy ruumandaat te mooy nee nañu gouvernement bi amuñu programme kon commencé nañu mel na ñuy opposé am nañu programme amuñu programme fan lañ ko teg lu tax ñu wax ko bala ma ciy ñëw nuyu naa leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla booy defal lan moo leen may sañ-sañ ak fitu ñu sañ a taxaw fekk gouvernement boo xam ni dañoo présenté Sénégalais yi li ñu leen présenté ba Sénégalais yi fal leen à 54% boobu gouvernement moom la ñii di tudde seen bopp soi-disant opposition sañ a attaqué ni amuñu programme loolu lan moo leen may sañ-sañ boobu. parce que le premier ministre Ousmane Sonko a fait une communication au niveau du conseil des ministres ne le projet est encore en cours d'élaboration dina pare septembre wala octobre. gars yi nekk ci di wax. gars yi bu ñu ci nekkee di wax kon ki leen may lu ñu wax mooy premier ministre Ousmane Sonko loolu sax déjà signal la kon ci ne ñoom pour sax ñu am lu ñu wax faaw ñu jéem a xool lenn loo xam ne dañuy soppar ñi wala ñu dëppar ñi wax jooju mais indil seen bopp lu ñu teg ci kaw table ji proposé ko ba waral ñu war a mën a kon jam pouvoir bi muy wane ni ñoom opposition la kon amagul kon ci Ousmane Sonko lañ ko jëlee bañ ko ci jëlee nee nañu gouvernement bi amuñu programme gouvernement bi amuñu projet gouvernement bi xamuñu fan lañ jëmee askan wi. première chose xam nga lii c'est le projet physique. lii livre la. mais lii mooy li nga xam ne moom la Pastef ak la coalition Diomaye présenté pour sénégalais yi fal leen donc lii mënoo wax ne amul. même bu dee tu es de mauvaise foi le projet il existe. mais ñoom li tax ñu mën a wax ni amul existé wul mooy dañu dégg ci kàddu Ousmane Sonko mu ni septembre wala octobre dafa cité ñoom loolu ci lañ ngoy ba mel na ku bëgg a gëmloo sénégalais yi ni kon ñii amuñu projet loolu leer na waaye léegi nag loolu kon lan moo koy expliquer. léegi li tax le premier ministre Ousmane Sonko wax ne septembre ak octobre lay pare mooy lii boo xoolee couleur bi bleu rouge la Pastef la Diomaye président la projet bii nga xam ne moom nga bind soumettre ko sénégalais yi ba ñu fal la da nga koy tu lui enlèves les habits partisans tu lui enlèves les habits politiques pour solal ko des habits institutionnels. kon déjà ñoom ñi nga xam ni sax ñoom ñooy wax ni projet amul ci biir kàddu googu xamuñu ni ñoom ñi ngi xas seen bopp. xamuñu ni ñoom ñi ngi wane seen télé xamuñu ni ñoom ñi ngi wane seen cuune que ñoom comprendre duñ dara wala boog bu dee comprendre duñ naan dara bu fekkee xam nañ mbir yi ni mu demee xanaa kon ñoom réew mi da leen a ñorul xanaa sénégalais yi daf leen a ñorul lu tax koo xam ne dafa la wax ni la projet bi ma am dafa am mandarga déjà bleu rouge la bi ma koy tëgg mandargal naa ko parce que sama couleuru parti laa ko mandargale muy benn ñaareel bi mooy
programme bi ma ci tëgg ba ma koy tëgg dama nekk ci opposition mais yoruguma gouvernement yoruguma état léegi nag faaw kon ñaar yooyu wuute ci misaal sa doom bu jigéen bi nga jur di ko yar di ko tàggat di ko waajal li nga ko doon wax lépp dëgg la waaye di ko wax ça ne veut pas dire que du dëgg ci bi mu xëyee am borom kër say waxtaan ak moom bi yoon da ngay dem ci beneen anam ngay wax ak moom parce que léegi tout simplement jóge na ci célibataire dem ci marié la nga ko doon wax bi mu nekkee célibataire loolu faaw am ay joyanti ay soppeek yoo ca war a def ngir léegi ki ngay waxal borom kër la firiwul ni la nga ko doon wax démb du dëgg la waaye li mu firi mooy léegi da ngay wax ak moom ci beneen facette parce que dem na beneen kër budul kër baayam mi nga war a yeewoo ak ñeneen ñoom bokkul ak ndey ak baay mi ngi war a am beneen kilifteef bu bees dolleeku ci kilifteefam muy borom këram kon da ngay tuxal da ngay soppar ñi da ngay yokk daraja ji nga doon wax ak moom dem ci beneen daraja parce que léegi ci beneen engagement lay dem lii de xanaa dama jàpp ni ki la koy wax mooy ki bëgg a jëflanteeg yow lu leer. mënoo jël le projet tel qu'il existe nga ñëw plaqué ko au niveau de l'État État dafa am nu muy fonctionner man le ministre de l'enseignement supérieur damay lire projet bi ma ne lii ñu wax ci projet bi ci enseignement supérieur moo tax sénégalais yi fal ñu mais bu ma ko jëlee bëgg ko appliquer dans le cadre d'un État dafa am fu mu war a jaar. su ma ko jëlee bëgg ko appliquer dans le cadre de l'État dafa am fu mu war a jaar explication bi ragal naa jaratu ko leer na. moo waral mu indi exemple ci ministère bi mu yor moom loolu dafa leer léegi nag jaar-jaar bi kon la ñuy lijjanti fan la war a jaar fi waral projet bi dëgg la gaa existe na am na projet la étape bi mu war a jaar pour war a nag jóge ci daraja ji mu nekkoon dem ci beneen daraja parce que léegi dafa engagé tout un peuple ban étape la boobu. dafa am samay direction yu muy jaar ñu liggéey ci dafa war a jaar ministère des finances ñu budgétiser ko da nga war a def ce qu'on appelle un référentiel. Le référentiel c'est la dimension institutionnelle du projet donc le projet existe physiquement mu ngi nii ñëpp gis nañ ko ku waxul lii da ngaa bëgg politique politicienne. Le référentiel c'est la dimension institutionnelle du projet kon nag loolu muy tegtale ni. politique politicienne bi nga xam ni moom la ñuy yaakaar ni ci lañ bëgg sukkandiku pour teg dara luy wane ni ay opposition lañ du jàll mënul nekk lay tax mu jàll ca tàmbali waxam wax na ko te mooy xam-xam bu doy gëstu gu doy indi dara proposé ko mais en cas nag budul loolu moom tay leen ko lii mooy li leer ci misaal kon leer na ba noppi waaye kuy wax ak koo xam ni daanaka bopp golo la yor da nga koy dimbali ci misaal la même chose xale bu jigéen bi mu waree jóge ci célibataire war a ñëw ci biir sëyam muy marié ci diggante bi dafa am fu muy jaar moo tax mu tudde ko un référentiel ci misaal mooy faw dinañ dem woo boroom xam-xam woo baayam moom xale bu jigéen bi woo kilifay xale bu góor bi ñu def lu ñu naan takk maanaam kon léegi dañ ko war a daganal officiellement pourtant terewul avant ñu koy daganal xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi ñoom ñëpp xam nañu ni sëkk nañu bëggante amaana seen waajur yi sax xam nañ ne ñaar ñi ngi bëggante mais taxul ñu mën a sëy parce que lu fiy taxaw lu leen permettre ñu sëy légalement amul suñ ko defee dañ koy defee d'une manière illégale léegi nag pour mu légal pour mu tege ci xam-xam pour mu doon lu valable dañuy dem ca jàkka ja takk sëy bi ci teewaayu kilifay xale bu jigéen bi ak kilifay xale bu góor bi ñii ñaan ko ci faratas yàlla sunnas Muhammad ñu may leen ko ci faratas yàlla sunnas Muhammad su boobaa taxaw na lii la ñu bëgg def xanaa leer na. li ñu leen wax ne dañ koy yóbbu septembre wala octobre c'est parce que dañuy dindi yëre Pastef biñ ko solal yëre Diomaye président biñ ko solal ko yëre Sénégal mu nekk vert jaune rouge c'est tout ce que le premier ministre a voulu dire. kon kaddu premier ministre leer na naññi li nga xam ni it moom la teg comme explication leer naññi tegi ci xam-xam waaye nag boroom xam-xam muy wax muy Abdourahmane Diouf moom mi ñu dénk njàng mu kawe mi waaye léegi kon lu leeree nii lan moo tax coow war cee mën a am wala sax luy nuru coow bokk war cee mën a am. mais ñoom ñoo ñëw comme si dañoo ragal comme si dañoo tiit. ku communiquer ci seen ay yàq-yàq ñu bëgg ñu dugal ci ay débat politicien gouvernement bi nga xam ne maam fa laa nekk di fa siéger conseil des ministres tous les mercredis je vois un président de la République jeune responsable très futé et qui apprend très vite.
effectivement te dafa feeñ ci 3 mois yi nga xam ni moom la defagum ci bopp réew mi loolu sénégalais yi moom dund nañ ko xam nañ ko mais kon ñoom soi-disant opposition bi bu fekkee bëgg nañu def benn manipulation laa koy mën a tuddee wala désinformation bu mu ci mën a doon maanaam gëmloo askan wi lu nekkul est-ce que it kon jàppuñu ni ñoom sénégalais yi dañoo xamul li xew ci taxawaayu gouvernement bi est-ce que warulu ko ba waral ñoom ñu mel na ñu bëgg a jiitu ci ñëw gëmloo leen lëndëmal seeni xel est-ce que du loolu kon. na sénégalais yi di def effort médias itam di def effort di exploiter le contenu des conseils des communiqués des conseils des ministres gis nga action bu ci nekk bu dee da nga ñëw rek tell ma rajax ne da ngay def parce que da nga bëgg nit ñi gis ne da ngay def da ngay juum parce que loo mënti def ci jëf xam-xam ak xalaat moo ko lal. ci seen gouvernement it ci lañ déggee xam-xam du pexe te commencé naa feeñ ci lu leer mais de toute façon loolu responsabilité wu médias yi la suñu journalistes yi télé yi ak rajo yi ak itam askan wi ndax itam coow li nag mooy dafa mel ni it nit ñi bëgguñu ku teg ay information de qualité ay xibaar yoo xamante ni nii dafa dëppoog xam-xam dëppoog li nga xam ni moom moo ni ci réew mi di dox loolu it askan wi dafa mel ni dañoo bëgg ku leen ni woo ci lu leen amaloon njëriñ humour problème sexualité diw fan lay liggéeyee diw oto bi muy dawal yooyu boo ci dee wax diw tëdd na kii diw tëdd na kee dafa mel ni ci lañ gën a bëgg di déglu loolu it poussé suñu médias yi dafa mel ni ñoom it ñu comprendre loolu wala bokk ñu tële wala ñu ñàkk xam-xam ba tax na li ñu war a teg comme ay débat li ñu war a exposer li ñu war a wane li ñu war a leeral sénégalais yi déglu ko defuñu ko la preuve mooy tey bi nga xam ne président Diomaye def na 100 jours te boroom xam-xam yépp weddi 100 jours parce que dañ ko jël rek roy ko copier ko mais doonut loo xamante ni nii tegu na fenn ba ñu war cee mën a sukkandiku pour natt liggéeyu gouvernement bu bees loolu moom boroom xam-xam weddi nañ ko moom mi Abdourahmane Diouf nee na loolu soxalu ko ay yeneen boroom xam-xam indi naa ci kenn muy Boubacar Camara moom it nee na loolu soxalu ko te ay boroom xam-xam ñoo ni 100 jours existé wul mais loolu suñu médias yi bi nga xamante ni nii agsi nañ ci 100 jours yi soo dégloo médias sénégalais yi danga naan est-ce que par rapport ak nga comparer ko ak international soo ko comparer danga naan ñun attends waa Europe ñoom ñoo dëkk Sénégal waruñoo wax 100 jours président Diomaye Faye wala ñun waa Sénégal ñun ñoo dëkkul Sénégal ba réeree 100 jours président Diomaye Faye loolu ngay bëgg a laaj dafa mel ni daal ñun ñi fi dëkk ci dëkk bi soo dégloo nag information yi déglu médias yi déglu plateau yi déglu débat yi danga naan ñun ñi nga xam ne ñun ñooy wax ci 100 jours yi ñun sénégalais yi ñun dëkkuñu Sénégal xamuñu dara ci réew mi maîtriser wuñ ko nga dem international déglu média international bi danga naan ñoom ñoo maîtriser ñoom ñoo xam 100 jours président Diomaye mais loolu kon contenu de qualité amul loolu ay débat de qualité amul loolu ay présentation de qualité amul ña nga nekk ci ñàkk fayda ci moment boobu kenn ku ci ne la muy wax doo ko mën a dégg lii mooy problème bi. am na problème yu Sénégal di jooy depuis 64 ans pourtant il y a juste une semaine suñu gouvernement jël na ci décision pour ñu taxaw ci problème yi ngeen di jooy ci presse bi problème yi ñuy jooy ñun suñu cabinet de consultance problème bi secteur privé di jooy problème bi secteur informel di jooy lan moo taxoon parce que Sénégal mësul am modèle économique dañoo mës a fexe étranger bi mooy gën ëpp njariñ Sénégal ci biir Sénégal ñi fi nekkoon loolu lañ doon doxalee mais semaine bii passée le président Diomaye Faye avec le premier Ousmane Sonko nee ni dañuy jël une loi sur la souveraineté économique. une loi sur la souveraineté économique waaye léegi imagine toi day mel na dara xewul pour lan parce que ñi nga xam ni ñoom ñoo waroon def seen rôle muy média yi di journalistes yi di télévision yeeg rajo yi ñoom ñoo deful seen rôle wala mel na boog defuñu seen rôle ñi ëpp ci ñoom nag moom wóor nañu ni defuñu seen rôle moo waral ñu dem ba ci sax am ñu ciy cité kër dof yi lii mooy problème bi léegi nag kon sénégalais yi ñoo war a jël seen engagement jël seen responsabilité ci dem di taataani ñi nga xam ni ñoom ñooy wax li dëppoog
développement wu réew mi li dëppoog information juste à temps réel li nga xam ni moo dëppoog dëgg te bàyyi lenn ci caaxaan buñ ko mënta bàyyi tamit ñu wàññi ko journalistes yi jël seen responsabilité ñoom it di joxe information bu baax. man du man maay wax journaux yi lan mooy seen actualité. respecté naa leen trop pour loolu mais pour man loolu moo waroon nekk débat semaine bii passé pour la première fois nga am un gouvernement ne la damay def une loi sur la souveraineté économique une loi sur le patriotisme économique c'est une loi c'est pas des intentions rek yu ñuy wax nii. c'est pas des intentions yu ñuy wax nii mais ay loi lañ ko def ay loi lañ ko def te mooy lépp loo xamante ni nii askan bi am na gan gu jóge bitim réew dikk bëgg a liggéeyanteeg moom bëgg a defanteeg moom partenariat ci lu mën a doon lu musul am ci Sénégal te mooy saa yu mësaan am Sénégal mooy mel na ku bëggul dara mooy mel na ku soxlawul dara du ci am dara léegi nag ñu bëgg a romb ci wax ak di ko naqarlu mais def ko ay loi voté ko pour mu gën a leer. maanaam bépp contrat bu signé bu Sénégal di signé lenn rek moo ñu ciy intérêt c'est fan la ci intérêt Sénégal nekk. buñ ci gisee intérêt Sénégal ñu signé ko buñ ci gisul intérêt Sénégal duñ ko signé lépp lu Sénégal man mooy ci artisanat mooy ci commerce mooy ci industrie Sénégal boobu la ñuy jël teg ko ci kanam. xanaa leer na kon nañ ñi Sénégal la ñuy jël teg ko ci kanam ci lépp lu muy signé ci këyit wuuteeg li fi daan am ci mboolem gouvernement yi depuis 1960 ba tey te ñu mën ko expliquer te mu doon lu ñëpp teg bët bu ñu waxante dëgg waaye léegi nag. kon gouvernement bii ñu am nii bees gàcce ngaalama kon gouvernement bii ñu am bees macha allahu rabbi li des mooy sénégalais yi accompagner ko ñu doxal mais seeni mbir dafa leer te li ko mën a expliquer dafa bari ci benn diiru 3 mois. temps de réflexion 3 mois te pratiquement pare nañ mais gàcce ngaalama mais après on va te dire woy dox na ci tapis rouge bi wala doxul ci tapis rouge bi mbax ne bi mu sol daf ko jooyantal ba mu demee ci sëriñ bi dafa sukk wala sukkul. on entend les Sénégalais on les respecte mais on est conscient de rôle bi nga xam ne jox nañ ñu ko ñu taxaw. ñàkk argument ñàkk loo teg ci kaw table ji pour opposer mën nga gën a sori sax wax ni ñàkk xam-xam mën nga wax ni ñàkk am patriotisme ak ñàkk bëgg sa réew loolu nag bu fekkee moo ci des li nga war a def mooy dem lem sa genn toog ci te xam ni. mënoo opposé gouvernement bi parce que gouvernement bi opposé ko du ay caaxaan. li koy firndeel mooy ñi nga xam ni ñoom ñoo waroon opposé ñu mën leen a considérer comme ay opposition kenn ci ñoom génnul mooy ñan mooy ñi demoon outil parrainage am ko mooy ñi demoon participer ci élection présidentielle nga xam ni ñii jël nañu 2e ñii jël 3e kenn ci ñoom moo génn kenn ñoom ñëpp ñi ngi ci seen ruq toog ñan ñoo fi nekk di mel na ñuy opposé mooy. soi-disant journalistes yi médias yi ñoom dañoo fi nekk di opposé loolu firnde la buy wane ni opposé gouvernement bi du ay caaxaan kon nag ku yebu moom ngir teel a génn xam sa bopp seeti leneen loo def ba mu des jéem a opposé gouvernement président Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla booy defal ba beneen yoon incha allah.